mbokk internet yi maa ngi leen nuyu leen naan daal leen ak jàmm ginnaaw message bu Ousmane Sonko bi ñuy annoncé li nga xamante ne moom moo di administration pénitentiaire génn na ab communiqué ngir yéejabi ci mbir bi ñu mel moom nag bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xamante ne moom lañ jot moom administration pénitentiaire mu ngi xamal ne ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko wala ab détenu sax amul droit daal di communiquer directement wala indirectement ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkee ci biti mu mel ni nag moom Ousmane Sonko bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne moom moo di administration pénitentiaire amutoon droit ngir def bi nga xam li nga xamante ne moom moo di déclaration bi ñu annoncé maanaam message bi nga xamante ne véhiculé nañ ko ci réseaux sociaux di wax ne Ousmane Sonko dina wax li nga xamante ne moom moo di askanu Sénégal ni ki 16h maanaam 16h bi nga xamante ne ni ki bésu tey mu mel ni nag li nga xamante ne moom moo di administration pénitentiaire dafay daal di dànkaaf rek ci ñi nga xamante ne peut-être dinañ jaare wala jàppale ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko ngir wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askanu Sénégal maanaam ñi nga xamante ne ay jegeñaale wala ay farandool wala sax ñi nga xamante ne ay militant lañu ñi nga xamante ne si biti lañ nekkee moom nag li nga xamante ne moom moo di administration pénitentiaire xamal ne itam ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jegeñal war farandoo Ousmane Sonko mën nañ ko dem seeti te li nga xamante ne moom moo di visite yu ñu mel dañ ko daal di seetlu wala dañ koy daal di encadré moom nag administration pénitentiaire xamal ne rek kenn rek moo mën a am daal di dugg ci biir prison bi wala daal di dugg fi nga xamante ne moom moo di maison d'arrêt te duñ ko fuyee mooy avocat yi te avocat yooyu buñ leen fuyee tamit am nañu li nga xamante ne moom moo di ay règle maanaam règle déontologie maanaam li nga xamante ne loi dafa leen ci tënk maanaam du ñu def loo xamante ne dafay safaanoo ak li nga xamante ne moom moo di règlement administration pénitentiaire donc mbokk yi lii mooy li nga xamante ne moom moo tukkee ci communiqué bi nga xamante ne administration pénitentiaire daal di koy génne daal di dànkaafu bu baax a baax ñi nga xamante ne peut-être nañu jàppale ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko mu daal di communiqué maanaam mu daal di wax askanu Sénégal ginnaaw communiqué bi nga xamante ne moom ñoom jegeñaale farando Ousmane Sonko daal di koy génne xamal ne rek Ousmane Sonko dina wax ak askanu Sénégal niki 16h maanaam tey ci 16h bi muy jotee moom Ousmane Sonko daal di def message yónnee ko li nga xamante ne moom moo di askanu Sénégal mu mel ni nag administration pénitentiaire dafay daal di dànkaaf bu baax a baax ñi nga xamante ne peut-être que ñoom ñoo di jàppale Ousmane Sonko pour mun a def déclaration bi ñu ne ndaxte ñoom wax nañ ne ci communiqué bi nga xamante ne moom lañ jot ne Ousmane Sonko amul droit daal di wax directement wala indirectement ak ñi nga xamante ne ci biti lañ nekk wala itam li nga xamante ne moom moo di ay visitam balaa ngay dugg ci biir dem seeti ko dañ lay daal di fouiller maanaam dañ lay daal di lambatu ba xam ndax yóbbuwoo wala yoroo leneen lu nga xamante ne dafay daal di jàppale Ousmane Sonko pour mu mun a génne bataaxal wala ab li nga xamante ne rek mën a wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkee ci biti de façon directe wala indirecte lii mooy li nga xamante ne moom moo tukkee ci communiqué administration pénitentiaire bi nga xamante ne moo ngi ko def ginnaaw bu ñu déclaré nekk Ousmane Sonko dina wax ak askanu Sénégal ni ki 16h maanaam li bésu tey mu doon nag benn mbir bi nga xamante ne boo ko lire da ngay comprendre ne moom administration pénitentiaire dafay daal di dànkaafu ñi nga xamante ne ñoom ñooy peut-être jàppale Ousmane Sonko mu mën def déclaration bi ñu mel boo leen fàttale ko ay fan si ginnaaw li nga xamante ne moom moo di bulletin Sonko Ousmane Sonko bi mu fuité am na ñi nga xamante ne ay jegeñaale la ci Ousmane Sonko ñu si wóolu woon ba ki nga xamante ne moom moo di Amadou Ba ñu mujj ka bàyyi daal di koy def contrôle judiciaire am beneen tamit soxna bi nga xamante ne moom itam daal di koy déglu ci mbir yi bàyyi ko di nag ci li nga xamante ne moom moo di contrôle judiciaire mu mel ne nag bi yoon nag li nga xamante ne moom moo di administration pénitentiaire ngir dànkaafu ci li ñu mel moo tax mu daal di teel a ko génnee communiqué bi ñu mel pour xamal ne rek ba képp ki nga xamante ne rek daal di war nga dem seeti Ousmane Sonko dañ lay daal di fouiller balaa ngay dem di mën a gisante ak moom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di avocat ñoom duñ leen fouiller waaye ñoom am nañu li nga xamante ne yoon daf leen ci tënk ba jàpp nañ ne duñ def ak li nga xamante ne dafay safaanoo ak li nga xamante ne moom moo di déontologie métier avocat mbokk yi lii mooy li nga xamante ne loolu la leen indil tey ci communiqué bi nga xamante ne administration pénitentiaire génne na ko jëmale ko ci li nga xamante ne moom moo di déclaration bi nga xamante ne yëgal tey Ousmane Sonko dina daal di jàkkaarloo ak li nga xamante ne moom moo di askanu Ousmane Sonko dina daal di wax ak li nga xamante ne moom moo di askanu Sénégal ci ab déclaration bi nga xamante ne 16h lañ ko daal di diffuser lépp lañ leen toppal mbir mi lépp li nga xamante ne rek jëlee nañ ko ci xibaar bu bees bu jëm ci mbir moom lañ leen koy yekkal incha allah ci Libreville International ma lañ di jox dig daje si yeneen jotaay xibaar.